ziar di wax ni ngi la mbon degey jóge ba depuis Louga waaw section Waalo 1 localité Waalo 1 section Tanim ñëwoon fii ci mbayum sand course bi di ñaanal suñu kilifa borom ya Rasulallah ñu koy ñaanal yàlla na ko yàlla indi ci jàmm mu bégal njaboot gi ñoom ñu daan bégal ci barke sallallahu li wax benn mbokk sànq rek man ne ko sëriñ daal nañuy ñaan yàlla rek di ko ñaanal yàlla nay woote jàmm waaye bu woote woon leneen nit balaa nit ñee ñëw ñun li ñuy def incha allahu rabbi daañu ko def waaye la ma daan wax rek waaw muy mii Moustapha ku ko bañ yaa di dof te kenn du la faj ngay say di daanu ba daanu naari yaa daanu mii Moustapha lu mu def ba réew mi ñëpp ñi bon ambargo ko ak i gaayam ñooñu ñoo daanu xanaa dëggal waxi kilifaam roy jëf ja roy ci meloom sagal nga seex di sa baay si Malick doo daanu laajal ma gaaye bañoon seex far ba xëy ca bindoon journal ba ngir feeñaloon seen yéene far daanu si yaa taxaw tontu leen ba sax ka leen jiite woon financé xaalis ba ngir bon yàlla na xëy daanu feeñaa nga ay mbooti biiram ba sax ña ko réere woon ñoom ñëpp xëy xam ne kii kay raw na Firawna yéefar la woon bu wóor bu ñëpp xamoon nekkul dinaa fekk naan julli la lii wóor la ñi yées ñi Firawna tey ñooy xëy di julli di xëy ci géewi diine yi tey xeex diine lii wóor na yàlla nër mel la yow miy bañ tafaak ñi la dar sa kaala foq na sab sees nuur na yaa daanu jaaraama Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Diaw ñu ngi leen di désir baax na jërëjëf waaw ñun ñu ngi ñëw ci centre de course bi 4h49 biñu accès dañoo commencé bay mbokk yi ñëw interpellé nañu dañoo joxe woon heure kat ndax comme am nañu jóge fu sori bu ñu sañoon da ngeen di xaar ba ñëw ndax ñëpp mën cee barkeelu moo tax loolu Serigne Moustapha rek moo ko mën a am moo tax ma ne nañu ñaan yàlla Serigne Moustapha di woote jàmm bu woote woon leneen balaa nit ñee yow ñu def ko ñun ba toog di naan suñu ataaya ci kàttanu yàlla ak mbaaxam xam nañoo li ñu doon xam nañu li ñu doon ngir yow xam nañoo ki nga doon xam nañu ki nga doon